salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi yéen ñi nga xam ne ñuy topp suñu ay émission suñu yaakaar ñu ñëwati ak mbég mu rëy seen mbokk Malick Diop ñëw fas yéene séddoo ak yéen jukki ñu koy baaxoo def si Linjiilu Iisaa Almasi bi ni ko ay taalibe fas yéene léeg-léeg indi ay njàngale bi yonent yàlla Iisaa si Linjiil léeg-léeg itamit ñu xool xew-xewu jamono te niitee ko kàddub yàlla. waaye tey gannaaw nga xamante ni tàmbali ñu suñu jukki si Linjiilu bi ñu dippee Mark toll ci saar fukk ñu daal di wéy rek indi leen li nga xam ne moom la si Iisaa jàngale itamit jukki bi wax ñu ne gannaaw loolu Yeesu jóge fa dem ca wàlli réewu yewut ya sa gannaaw dexu Yordaan bi mu fa demee mbooloo mu bare ñëw fi moom Yeesu daal di leen jàngal ni mu ko daan defee noonu ay pharisien ñëw ci moom lalal ko fiir ñu laaj ko ndax jaadu na nit fase soxnaam Yeesu na leen lu leen yoonu Muusaa sant ñu ne ko Muusaa may na nit mu bind kayitu fase tàggoog soxnaam waaye Yeesu ne leen dénkaane boobu mu leen bind na ko ndaxte seen xol dafa fat waaye sa njalbeen ga yàlla sàkk na leen kii góor kii jigéen loolu tax góor di taxalikook ndeyam ak baayam ànd ak soxnaam ñoom ñaar doon benn kon nekkatuñu ñaar waaye benn lañu lu tax nag bu ko nit tas lu yàlla takk bu ko nit tas bi ñu delloo ca kër ga nag taalibe laaj ko ci mbirum loolu noonu Yeesu ne leen ku fase sa soxna takk jeneen njaalo nga di tooñ ku jëkk ga te jigéen ji tas sëyam ak keneen njaalo na bi loolu wéyee ñu indil Yeesu ay xale ngir mu teg leen ay loxoom waaye taalibe gëdd nit ña bi ko Yeesu gisee nag mu metti ko lool mu ne leen bàyyi leen xale yi ñu ñëw ci man bu leen tere ndaxte ñu mel ni ñoom ñoo yelloo nguurub yàlla ci dëgg maa ngi leen koy wax ku woyoful ni xale nangu nguuru yàlla doo ci mën a dugg noonu Yeesu leewu leen teg leen ay loxoom daldi leen barkeel gannaaw loolu bi Yeesu nekkee ci kaw yoon wi di dem am ku daw sukk ci kanamam ne ko kilifa gi ku baax bi lu ma war a def ngir am wàll ci dund gu dul jeex gi Yeesu ne ko lu tax nga woowe ma ku baax ki yàlla rekk a baax xam nga ndigal yi bul boom bul njaaloo bul sàcc bul seede dul dëgg bul nangu alalu jàmbur teralal sa ndey ak sa baay waaja ne ko kilifa gi loolu lépp sàmm naa ko li dalee ci sama ndaw ba tey noonu Yeesu xool ko am cofeel ci moom mu ne ko lenn rekk moo la dese demal jaay li nga am jox ko miskin yi te di nga woomle ci asamaan boo noppee nga ñëw topp ci man waaye ci wax jooju
waaye ci wax jooju xar kanamam lëndëm mu jóge fa ak tiis ndaxte ku bare alal la woon. noonu Yeesu xool taalibe yi ko wër ne leen, boroom alal dugg ci nguuru Yàlla lu jafe ngoog. wax jooju nag daldi jaaxal taalibe yi lool, waaye Yeesu neeti leen, samay xarit, dugg ci nguuru Yàlla lu jafe ngoog. giléem jaar ci bën bënu puso moo gën a yomb boroom alal dugg ci nguuru Yàlla. wax jooju gënati jaaxal taalibe yi, ñu naan ci seen biir, kon nag ku mën a mucc? noonu Yeesu xool leen naan, loolu tëna nit waaye tëwul Yàlla. Yàlla mën na lépp. ci kaw loolu Pierre daldi ko ne, ñun de dëddu nañu lépp te topp la. Yeesu ne ko, si dëgg maa ngi leen koy wax, képp ku dëddu kër, doomu ndey ju góor walla yu jigéen, ndey walla baay, doom walla suuf ndax man ak xibaaru jàmm bi, dinga am tey jii 100 yoon ay kër, doomi ndey yu góor ak yu jigéen, ndey, doom ak suuf, ñoom ak ay fitnay noon, te ëllëg nga am dund gu dul jeex. waaye ñu bare ci ñi jiitu ñooy mujj, ñi mujj ñooy jiitu ji. gannaaw loolu ñu ànd jëm Yerusalem. Yeesu jiitu, taalibe yi am njàqare te ñi ci topp tiit. noonu Yeesu woowaat 12 ña ci wet, xamal leen li war a xew ci mbiram. mu ne leen, ñoo ngi dem Yerusalem te des na jébbal doomu nit ki loxoy saraxkat yu mag ya ak xutbakat ya, dinañ ko àtte, teg ko dee, jébbal ko ñi dul yawut, ñu ñaawal ko, di tifli ci kawam, dóor ko ay yar, rey ko, waaye gannaaw 3 fan dina dekki. gannaaw loolu nag Sàkk ak Yowaana doomi Sebede ñëw ci Yeesu, ñu ne ko, kilifa gi, dañoo bëggoon nga may ñu li ñu lay ñaan. Yeesu ne leen, lu ngeen bëggoon ma may leen ko? ñu ne ko, bés boo solo sa ndam nga may ñu toog kii sa ndeyjoor, kee ci sa càmmoñ. waaye Yeesu ne leen, xamu leen li ngeen di ñaan. ndax mën ngeen a naan kaasu naqar bi may naan? ndax mën ngeen a soobu ci metit yi ma nar a soobu? ñu ne ko, waaw, mën nañu ko. Yeesu ne leen, di ngeen naan kaasu naqar bi may naan tey soobu ci metit yi ma nar a soobu, waaye toog ci sama ndeyjoor mbaa sama càmmooñ du man maa koy maye, ñu ko waaja rekk ak ko yelloo. bi nga xamee ne 10 taalibe ya sa des dégg nañu loolu, ñu daldi mere Sàkk ak Yowaana. waaye Yeesu woo leen naan, xam ngeen ne ci xeeti àddina yi nit ñi ñu teg njiit dañu leen di dóor yetu nguur, te kilifa yi di leen noot. bu leen mel ni ñooñu, waaye ku bëgg nekk kilifa ci yéen na nekk seen surga, te ku bëgg nekk njiit na nekk seen jaam. ndax noonu
la doomu nit ki ñëwee sax du ngir ñu nekk ay surgaam waaye ngir muy seen surga ba joxe bakkanam ngir njotu ñu bare. bi loolu wéyee Yeesu agsi sa dëkku Yeriko. bi ko Yeesu di génn ànd ak taalibe ya ak mbooloo mu xaw bare, am gumba gu tuddee Bartemi tekki doomu Time toog ci wetu yoon wi di yalwaan. noonu mu dégg ne Yeesu Nasaret moo fay romb, mu daldi yooxu naan yërëm ma yow sëtu Daawuda bi. ci kaw loolu ñu bare gëdd ko ngir mu noppi, teewul mu gën a yooxu naan yow sëtu Daawuda bi yërëm ma. noonu Yeesu taxaw daldi ne woo leen ko. ñu woo nag gumba gi ne ko ndax sa xel dal, jógal mu ngi lay woo. bi mu ko déggee mu sànni malaanam ne bërët daw ci Yeesu. Yeesu ne ko loo bëggoon ma defal la ko. gumba gi ni ko kilifa gi dama bëgg gis. noonu Yeesu ne ko demal ci jàmm, sa ngëm faj na la. ci saa si gumba gi daldi topp Yeesu ci yoon. kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, yéen nga xam ne yéen topp suñu ay émission suñu yaakaar, suñu jukki fukki bi ci Linjiil bi ñu dippee Mark mu ngi noonu, te ñu mën cee taxaw seetlu ci ay ponk yu bëree ak i njàngale. waaye ni ma koy faral di waxee rek, kenn ku nekk ci yéen ak ponk ba ko gën a soxal ak fa mu bëgg taxaw, ba tax na du ma ci duggaat, waaye daal di leen xamal rek ne ubbeeku nañu ngir yaatal waxtaan wi ci WhatsApp suñu numéro bi ngeen di gis. su ngeen ci wootee wala ngeen envoyé ci ab message dinañ ci mën a gën a yaatal waxtaan wi. lu ko mooy it ngeen def seen laaj ci commentaire, dinañ leen ci indil ay tontu. di sant yàlla bu baax a baax, di am mbég mu rëy ci li ngeen saxoo di ñu topp ci ñaari émission suñu yaakaar. di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmm ñu, yàlla defal ñu jàmm, yàlla xëpp jàmmam ju bare ñu dul jeex jooju fii suñu réew mi Sénégal. dañ jox dig daje ci beneen émission suñu yaakaar. jërë ngeen